Le label Sabar vous propose un programme riche en couleurs pour un Noël de rêve. Concerto, vendredi 23 décembre à partir de 22h au duplex. Kaolo paregul de nee na xale yi am nañ ci wàll ci décembre bi moo tax mu lëkkaloo ak l'association Lumière pour l'enfance ak FEMEFEM pour le Noël enfant avec Kumba Gawlo le 25 décembre à la place du souvenir avec comme thème oui à l'abandon de l'excision et le mariage des enfants. Entrée unique 5000 francs plus cadeau. jeexagul de le 30 décembre Kumba dellu bégal mag ñi pour une autre soirée concerto au duplex route des Almadies. ba léegi des na de ndax affaire yi du yam Dakar le 31 décembre ci njeextalu at mi ce sera au stade Yassine Boubou de Louga. Concert offert par monsieur Mamour Diallo, directeur des domaines, président du mouvement Dolli Macky ak Mamadou Mamour Diallo, sous le haut patronage de son excellence monsieur Macky Sall, président de la République, président de l'APR. dugg bi amul fay dara ku ma fa dëgg ne wa massa Kumba Gawlo rek.